assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam. bi ñu sante yàlla subhaanahu wa taala di sàkku ndimbal ci moom di sàkku mu jubal ñu di tuub di delluwaat ci moom di muslu ci moom ci suñu ayu bakkan waaye itam ñaawteef yi jóge ci suñuy jëf moom rek moo mën a sàkku yooyu ak yeneen yu dul yooyu ndax mooy ki nga xam ne comme teg ciw yoon yaa nga ca te doo jàdd waaye kum seetaan ca maa doom nga doo masa dogi yoon wa te amul ku la mën a dimbali yàlla nañu boole dimbale mbokk yi yàllaa ngi wax ak ñoom ci aw saar bu gàtt ci alquran saar woo xam ne saar da koo jiitu saar topp ca ni ko saar yépp amee waaye moom nag saar wi ko jiitu ak wi ci topp dafa am yu leen lënkale yoo xam ne boo dindi woon bismillahi rahmani rahim ji leen di dox seen diggante ñoom yetti saar yi boo ko dindi woon booy jàng di def day mel ni wet saar ngay jàng amul nekkul ñetti saar saaru njëkk wi moo di suuratul fiil suuratul fiil sénégalais yépp daanaka mën nañ ne xam nañ ko yal na yàlla fay suñu mag ñi bari na luñ mokkal ci diine loo xam ne ci waxtaan yeeg gàmmo yeeg yooyu lañ ko jële donte buñ ko nettalee te jànguñ ko mën nañ caa soppi dara waaye mboolem la ca mën ko ñàkk yépp xam nañ ko te jànguñ ko ci anam geneen bi ñuy jànge donte déglu am jàng la suuratul fiil mooy saaru ñay wa wala ñay ya ci munaasaba muy dëppoo ak déggoo bu saar yooyu déggoo dafa mel ni borom bi dafa fàkkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam barab bi nga xam ne fi la war a màgge fi la war a ganee àddina fi la war a wootee ak wooteem ba mu dëgër moo war a doon centralu mboolem li ñuy jaamoo yàlla barab boobu yàlla di ko waajal mu amoon buur bu mag bu am doole bu gis ni nit ñi doon demee Makka mu jàpp ne loolu da koo war a am muy Abrahatul Ashrabi mu ne kon nag defar ak kaaba bu mel ne bu ko gën fuuf su ko defee nag mu yor aw yatam wala y jaasee mbaa karawaasam ni leen bàyyi leen fa kaaba ga day aj si fii nag ku ci nangu ma di la mosal dara ngay aj si koo xam ne nangu woo ko rek ma yor sama karawaas ngay aj si ba mu demee ba jàpp ne looloo war a nekk mu jàpp ne bu fi yaar yi nekkee du ñu ñëw ci moom mu ne kon lii solution mooy na dem maat bi ngee bu fa nekkatul buñ ko raasee benn bii des fi leneen lu mu ci teg rek bu wootee dana ñëw yàlla di ñu nett li nag ne biñ jógee ak seeni ñey ba bëgg a dem màbbu kaaba boobu la yàlla yabal ay avion de guerre yoo xam ne bokkut ak yi gars yi di defar ndax yee ñoom dañuy naaw ak seeni laaf di wéy ci kun fa yakun yooyu tiim leen ŋàbb ci seen tànk yi lu mel ni ay xeer yu sew comme béton buñ leen tiimee bu dalee ci bopp waa ji ci kaw ñey wi day jaar ci biir bi génn ci toogukaayam dugg ci biir ñey wi génn te jumbuxu ñey wa ci suuf loolu bu ko alxuraan nettali wutoon nit di ko wax dañ naan ay xuraafaat la qissa xuraafiya lañ koy tuddee waaye alxaqu taala moo ko nettali nee na ba mu noppee ci ñoom kenn ku ne boo ko séenee dafa mel ni
benn banaana wala mango boo xam ne dañ koo macc te lekkaalewul dere ñu sànni dere nam ne lareete wala banaana buñ dindi la ca biir sànni xob ba noonu ñu def nee na gaa yi noonu lañ def kon yàlla waajal na gën ji mbindéef sécuriser na ko foofu ndax sécurité ndekete mooy tax nit mën a jaamu yàlla saar bi ci des tax ñuy wax daal di dikk yàlla ne waa Quraysh day yéem nañ ma lool doonte maa leen bind seen mbir it yéeme na lool ci képp koy settante ndax ñoom day dama leen a tàggatal gindi leen wan leen aw yoon mooy diggante Yaman ak Sham buñ nee Yaman mooy côté yamiinu Makkata buñ nee Sham mooy shimaalu Makkata li féete ndeyjooru Makka muy sud bi foofu mooy Yaman Sham mooy càmmoñam côté nord bu jamonoy sedd dikkee ñu dem côté bee jëndi fa mboolem loo xam ne nii danañ ko soxla woo ci sedd bi daal di koy andi buñ ko andee fële nga xam ne fa la tàngoor way nekk jamonoy tàngaay ñuy dem foofa di fa yóbbu la nga xam ne bu tàngee danañ ko soxla waaye di fa jëlee dañuy soxla ñoom ñun ñu nekk ci milieu bi yàlla ni xéewal bu toll noonu muy import export xanaa kon ma des na ko koo tuddee nee na ma defal leen ko ba noppi nag nee na taxul ñu jaam moom fal yaabudu rabba haadal bayt yàlla ne yonent bi ñii nañu jaamu borom néeg am naa ci benn intibaa benn yëg-yëg boo xam ne maa ngi koy doog a wax ba yàlla dogalee ñu dem xaj Makka saawoo fal yaabudu rabba haadal bayt nañ jaamu borom néeg ma daal di ma ne kii kat ndekete moom daa ab borom comme nun kat ab jaam la donte jàngoon nañ ko ca siira jàngoon nañ ko ca Sayyidina Umar ibn Xattaab la mu waxoon ca Hajarul Aswad ca qissa bu siiw ba waaye teewul rek émotion dana la jàpp ba day jàpp ne nekkatoo ci aw xeer nekkatoo ci lu yàlla moom waaye yàlla ci boppam moom ngay raay moom ngay jëflanteel yàlla ne fal ya'budu rabba haadal bayt loo gis ci kaw suuf rek ndekete ab jaam la waaye du yàlla alladi at'amahum min juu'in ki nga xam ne moo leen dimbale ba génne leen ci xiif nga xam ne xiifatuñ ndax boo amee loo lekk ak loo naan ak foo dëkk ba noppi te foo génn ñu song la loo teg ñu yóbbu ko loo wax boo tul mbir fekk la ca lu bokk te loola ca war a fekk ngay seet di calculer nii laa koy waxe ndax dana ma ji kon su boobaa jaamu yàlla dana jafe ndax fekk ñu ci amul mu ne wa amanahum min xawfin waaye ma musal leen ci lépp loo xam ne da leen di fitnaal ba nga xam ne ñu ngi ci sécurité kon noonu la jeexale daal di duggaat weneen saa wa amanahum min xawfin araayta alladi yukadibu bid-diin boo diree bismillahi rahmaani rahim bi day mel ni wenn saa la lu nekkul ñaari saa mu ne yow Muhammad ba tey maa ngi jël si di wax ak yow ak ñiy jàng alquran ndax gis nga Samba Boy waajooju nga xam ne day weddi diine yu kay dibu bi diin fa dalika alladi yad'u al-yatim mooy képp ku néew doole boo jëflanteeg moom mu war la sa doole mu war la doole foofu istiaara la wala ayu nawin min al istiaaraat waaye yàlla dafa jël ki gën a néew doole ci kaw suuf ci bindeef yi mooy ki nga xam ne jirim la daani ki amul ku ko taxawu lu dul ku baaxee ñëw jël ko ca ña ko gën a jege mbaa ku ko sori te bëgg lu baax waaye ku ñàkk war a tumurankee ngi nii kooku la yàlla jël def ko misaal
waaye jubluwu ci jëmm jooju dong mooy képp koo xam ne koo ëpp doole ba ci boo doon buuxante sax boo gisee ni yaa ko ëpp doole da nga koy conco mu dali fële mu yëg ne moom amul doole kooku day dugg foofu. bu dee ki nga xam ne bu ñëwoon di jënd dara mën na ci junni te yow juróom-ñaar téeméer nga yor dana la wan ne mënoo koo jënd maa ko mën a jënd donte borom ku ko fay juróom-ñaar mu jaay ko sax dana wane ne du ma moroomam. yukadibu bi-ddiin fa daalika allazii yad'u al-yatiim waaye wala yaxuddu ala ta'aami al-miskiin. miskin mooy kii wër di laaj dafa wañsu di wër di laaj mu ne du wax du encouragé kenn ne ko dimbaleel diw wala yaxuddu ala ta'aami al-miskiin du wax kenn ne ko diw mi dimbale ko boo ko ne woon diw loo xam dimbalam sax ah moom de dafa maa niru ko demee ah waaye kooku de jàppatul dara lu mu ca mën yàq yàlla ne nag fa waylun lil musalliin fi mu terminé mooy jullikat yi ñooñu ñu lim ñëpp ay jullikat lañ xëy na waaye melokaan yu safaanoo yi ñu ngi ci ñoom mu waxaat ne jullikat yi nga xam ne alladina hum an salaatihim saahuun ñi nga xam ne seen julli duñ ko jox àqam dañ koy doyadal dañ koy cof bu ñuy rukkoo buñ laalee wóom yi rek si gi nañ bu ñuy sujjóot bu jëbee laal suuf balaa takk suuf ñu siggi mu ngo bu ñuy jàng saar yi dañ koy taxañ duñ tudd baat yi boo leen di séen da naan kee day julli wala buy sëgg siggi wala la lay def wala waxtu wa jot du ñu am soxla saa yu féexee lay julli loolu mooy yées ci julli saa yu ma féexee julli te inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta yàlla nee na julli dama ko wutal ay waxtu yoo xam ne nii yu ñu xam la yow sa yoon newul ci waxtu yi soo féexee rek julli alladina hum yuraa'uun waaye duñ yem ci cof ga waaye lépp lu ñuy def itam ci luñ jàpp ne baax na danañ ko wan nit ñi ndax buñ koy def te kenn gisu ko duñ féex liñ daan wax ne diw de daa mel ni ganaar ay gës ci biir bi maanaam bu xamee dara fee boobu ko ñaar a ñett du deex denc ko noonu rek xam nga ganaar ku muy gës sa biir moom da ngay cuutee yu ndaw ndawaan yi sax xolam bu ñaaw egg na ci kooku ku suur boo ko tegalee day bañ mbokk yi sécurité itam manqué na ci réew mi loolu nag yaakaar naa ne ku ne am na ci responsabilité waaye nag ñi jiite réew mi nag ñoom ñoo ci gën a yey ndax wutal nañ ko sax ak ministère ak yeneen yu ñu aju yu ci aju waaye li ñu ci tiital suñu demee ba ay responsable yoo xam ne daa am lu ñuy xëccoo ak lu ñuy wut ñooy def rénkum muy baatu olof boo xam ne baat bu fees la rénkum ñaar nit duñ ko def ñaari mbooloo yi ñoo koy def mooy jekki-jekki na naaj ji ay coow am léeg-léeg ñu gaañ nit bakkan sax mën na kaaroon ci ñoo xam ne dañ ne jox leen ñu yëf yi ñu doxalal leen mbokk yi gàllawaay nañ taxaw ci njaboot yi buñ nangu kenn di dem fenn di tàccu ji wala ñu di ko solal dara nañ toog doon ay nit xam ne Sénégal koo fi xas sa bopp ngay xas koo fi rey yaa koy jaale ji koo fi gaañ mu entré yaa koy seet ñëpp benn bopp lañ ku nekk taxaw ci seen njaboot ñu toog seen kër ku leen woo ci dara ñu gànt su wote jotee ginnaaw ñëpp a ngi ci télé bi di wax ak a dige ku seen xel daj ne yow mii kat doy nga leen ñu dem sànni la carte wala jël seen biir kër toog lu dul loolu mbokk yi lépp ci suñ kaw lay dellu si waat am na nag benn président boo xam ne moom la ñuy jeexale am na lu mu defoon man déggaate gu ma ko ci àddina bi waxuma la ak Afrique nag ba Sénégal Al-Hachimi Rafsanjani bi mu amee deuxième mandat bi mu waroon def nga xam ne premier mandat bi jeex na